tey nag kàddu gaa ngi bàyyeekoo fii ci Daaru ñu ñëw fii nag ci ziar bu am solo boo xam ne mi ngi fi am mu nekk nag loo xam ne acte bu rafet la saa yu fi ñëwee màggal wala saa yu fi ñëwee ci ziar bi ñu di ko fekk tey nag maa ngi jokkoo ak jëwriñ ji nga xam ne bokk na ci ñi jiite association bi nga xam ne mooy SOS Ndiamé di nag boo xoolee liñ ci bind ñu ngi bind ne ku tane sa morom dee ko dimbale ngir yàlla rek tax kon xam nga loolu moom moo lay am solo sëñ bi dama lay bàyyi nga nuyoo présenté wu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci Touba Mbacké ak li ko wër ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen YouTube bi acte bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci ziar bi ndax am nga leneen loo xam ne mën nga ñu ko ci dolli ndax lii moom yaakaar naa lu jafe la woote bis ba pare di faj di bernde ba pare te li ngay def nga di ko def te yàlla rek tax vraiment loolu lu am solo la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy déglu ñu leen di ziar ak ñu seetaan ñu leen di ziar baax di wax ne ñun la Xaadim Fall jigéen Ndakaaru ñu créé benn kuréel boo xam ne dañu koy tàmbali nag SOS Ndiamé la tudd waaye boobu ba mu amee këyit nag lañ ko tuddee association Ndimbal ak Yërmande mu nekk kuréel boo xam ne depuis 2017 si dañ ko tàmbali di tàmbali ak ay jafe-jafe di daan def ay màggal di dimbali ay mbokk taalibe di def ay weer bu dee bu nekk kenn ku nekk joxe sa 2000 ngir képp koo xam ne ci kër gi ci njabootu Cheikh Moussa wala boog ku dul sax njabootu Cheikh Moussa ci beneen tarixa ci la mën a jàppale ñu jàppale rek tey nag comme ni ñu daan def rek consultation gratuite bi ñu koy def bi mooy suñu 4e wala suñu 3e année boo xam ne ñu koy def ànd seeg ak benn association boo xam ne saa su nekk ñu ci taxaw ànd ci liggéey dëgg yàlla mu nekk loo xam ne lu am solo la ndax wér-gu-yaram boo ko jëndee jar na parce que julli ju mat liggéey bu mat wér-gu-yaram moo la koy may jaamu yàlla boo gis wér-gu-yaram da ciy ji war na bañ a xamee loolu nag dina nañu jaamu yàlla ci suñuy mbokk jullit ñuy jël suñu alal ñu yàlla wërsëgale ñu koy def ci ñoom ngir ñu gën a ànd ak ñun waaw ci jaamu yàlla waaw kenn ku nekk sa morom mooy sa doole mën nga ko taxaw bis ñëw nga mu taxawu la moo tax social entre aide la loolu ko waxee entre aide solidarité loolu la kuréel bi di mbir mooy ndimbal ak yërmande entre aide et solidarité. fan moo leen dugal ci xalaat bi fan moo ko yéen a ko xalaat wala sëñ bi wala mun nga yonoon daal parce que lii dafa nekk lu am solo la. nekk na lu raar tamit parce que gis seetlu nañ ko ci tarixa yi buñ ko xoolee ci tarixa yi ci bis yëpp am na ay consultation gratuite waaye kuréel goo xam ne dañuy taxaw tarixa boobu muy wax njabootu Cheikh Moussa ñu lay woo yàlla ñu créé benn kuréel boo xam ne dañuy dimbali képp koo xam ne taw loolu maa ngi déglu benn émission benn paa dañ ko wax naan kuréel bu fekkoon tarixa bu nekk dina créé benn social boo xam ne képp tawat ci taalibe yi ñu faj ba mu ko dégg dama ree mu ne lii de njabootu Cheikh Moussa tàmbale nañ kuréel la boo xam ne yow benn mbokk taalibe la bu tawatoon ñu xam ne kii war nañ koo taxaw ñu ciy dox ay jéego di ci dox ay jéego di ci dox ay jéego ba yàlla dimbali ñu dajale benn somme bëri jébbal ko dañ daan def lu ñu màjjaal wala dem Dakar def màjjaal yow suñu kër ay carte barke lu defar suñ ñëwee dañuy màjjaal rek jox nga téye xaalis bi ñu gis ni lii jëmul kër dañuy fexe xaalis bi ñuy dajale ñu koy téye ndax kooku rek du feebar bu ko defee xaalis boobu bu ñu ko dajalee dañ ko wutal kees dañ ko wutal bureau suñu trésorier di ko nuyu Mame Cheikh di nuyu tamit suñu vice président di Baye Ba Bakary mu nit mu nekk jàmbaar xam liggéey bu baax a baax moom it li may faral di wax SOS ñi nekk ci biir SOS mooy ñi nga xam ne suñu borom dafa dogaloon ñi nekkoon ci ay taw xam tawat xam li ci malade xam li ci feebar ak taxawaay bi mu laaj moo tax ñooñu tey ñoom ñoo créé SOS mais docteur yi ci biir ñoom ci kuréel gi lañ bokk wala am na ñoo xam ne ci kuréel gi lañ bokk ay njabootu Cheikh Moussa am na ñoo xam ne sax invité woon nañ leen pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi donte bokku ñoom ñun Cheikh Moussa waaye ay mbokk la nga xam ne ñii ay mbokk taalibe lañ mbokk taalibe sax mais ay am di jàmm lañ ak suñuy xarit yoo xam ay kóllëre yoo xam ne docteur Ahmed bi nga xam ne mooy suñu chef
malade bu ñu am docteur Cissé malade bu ñu am moom lañ koy ñëpp a présenté mu jox ci xalaatam nan la ñuy doxee moom ñu doxee moom maanaam SOS Ndiamé tey médecin général bi nga xam ne tey lépp lu ñuy def moom moo koy suivre moom ak moom lañ koy jébbal. mais kon lépp li ñuy jàll yëpp gratuit la amul dara luñ ci fay docteur yi fay ñu leen ordonnance yi kenn jënd ko da ngay ñëw rek te yàlla rek tax gis nga ñun dañuy bàyyi suñu liggéey vice président bi ngi nii dañuy bàyyi suñu liggéey di dem di taxawu mbokk taal taxawu ay jàmm bu dul sax mbokk taal sax naa wax vice président su guddeeg bëccëg ñu muy liggéey moom jaamu yàlla ñu koy def ci dimbali yàlla ci jàmm loolu ñun xaaruñu dara ci ndimbalu kenn naan ñu jërëjëf déedéet yàlla mi nga xam ne mu lay jëfal xam jërëjëf sëñ Khadim am na solo xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo waa Touba ak waa Mbacké tey ci tàggoo bu dul tàggoo ci sa kàddu yi wolof dafa jafe wolof dafa neex di ko wolof xam-xam la kàddu xam-xam moo tax boo ko waxee njëriñ kese la ni ko waxee ñun ñu leen di jaajëfal ndax c'est la première fois dëgg yàlla gis te liggéey bi rafet na taxawaay bi rafet na ñaan yàlla barkeel seen liggéey yaatal ko ba ñëpp yëg ni ak saa ay jàmmal leen ci waa mais nag Baol Média mooy benn rajo buy teg waa Kër Ndiamé ca Touba kon nag Baol Média avec parce que yaakaar naa 2021 suñ ko xamoon na kon Baol Média ñun dinañ ko wutal sax benn banderole boo xam ne fu ñu tegatee SOS rek ndaaru def ko banderole Baol Média mooy ñun ñoom mooy SOS Ndiamé Baol Média moom mooy feeñ waaye Cheikh Moussa tey ci wàllu média am na solo ni Ndiamé TV nekkee Baol Média tamit noonu la nekkee suñu xarit yooyu ngeen di liggéey yéen ñaar liggéey bu rafet boo xam ne nañ boole suñu doole dañuy ànd bu ñu àndee li ñu sonn mun mais bu ñu dispersé kenn ku nekk bëgg a xaajte du ñu liggéey de day yéex dinañ liggéey mais day yéex te du ñuy jariñ ñu ñëw la ñuy jëriñ dañu boole suñu doole boole suñu xol yi xam ne Cheikh Moussa ci benn baat rek la ñu woo muy kalimatu laa ilaaha illallaah ak sekk baat boobu ku ci dugg am nga keraange si jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal yow mi tur bi mu jóg Thiam ñu ngi lay jaajëfal